Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Amis fidèles internet Dakar Plus nuyu nañ leen bu baax a baax di leen dalalaat ak jàmm ci la chaîne du peuple comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk di leen toppal tout ce qui est actualité waaye tamit tout ce qui est buzz ba tax na tey nag actualité bi dafa tourné jëm ci li nga xamante ne moom moo di CAN bi quelques jours rek moom moo si des ba tax na tey ñu dalal koo xamante ni si Sénégal kenn dootu ko laajte waaye tamit jëm ci wàllu sport li nga xamante ne moom moo di football Sénégal yi yëpp ràññee nañu ko ci muy ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Tidiane Gomis journaliste Walfadjri ñu fekk ko fii nar a seq ak moom waxtaan bu am solo dina ci bokk li nga xamante ni moom moo di CAN bi dinañ ci yaatal tamit bu baax a baax incha allah Cheikh Tidiane nuyu naa la bàyyi la nga ñëw mbokk internet. maa ngi lay fay di nuyu képp kuy seetaan di déglu Dakar plus buzz. Dakar plus. voilà di kontaan. d'accord ci loolu. bi ngeen ma tànnee. xam nga tamit buñ la tànnee. dafa nekk loo xam ne lu am solo la. dëgg la kontaan naa ci loolu. macha allah loolu rek. privilège la. boo xam ne dama ci sama xol dafa ciy sedd. macha allah d'accord alors mu nekk lu am solo tànn gi tamit dara waralu ko lu may liggéey bu am solo bi nga xamante ni daañu nañu ni yaa ngi koy def ci Sénégal. macha allah mu nekk lu am solo waaye tamit ñu koy dooree ak démb rek ñi nga xamante ni moom moo di gaynde yi jàkkaarloo nañu ak son excellence ba mu jox leen drapeau bi ñu jubali fa nga xamante ni moom moo di Côte d'Ivoire ngir waajal CAN bi naka nga gisee lu mel noonu. waaw xam nga loolu dafa mës a am. balaa ñuy dem. dañ leen di jox raaya réew mi. xam nga raaya réew mi. dafa mel ni da ngay dem guerre. d'accord tey boo jëlee soldats yi. ne leen dem leen xeexal Sénégal. loolu la leen njiitu réew bi wax. dégg nga wax leen ko. d'accord dégg nga. kon nag mu am loo xam ne mu nekk loo xam ne lu am solo la. jàkkaarloo ñoom pour rek nga xam ne. mu wax leen. li réew mi di xaar ci ñoom. d'accord ñoom ñëpp nag. ñoom ñëpp waay. du ci joueurs yi rek. parce que du joueurs yi rek ñoo fa nekkoon. d'accord. staff technique baa nga fa. dirigeant yaa nga fa. kon nag ñoom ñëpp la doon ñaax pour ñu dem. ca xare bi nga xam ne. xare bu am solo la. di Coupe d'Afrique des Nations. xam nga dem di jëli dara. nga jël dara di koy jëlaat. dafa difficile tubaab nee na. bon il est facile. d'atteindre le sommet. mais il est difficile. di rester d'accord. loolu moo tax. mu nekk loo xam ne lu métti lu kii la lu rëy la. d'accord alors mu nekk lu am solo naka nga jàngate équipe bi nga leen gisee ak performance yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def avant sax CAN bi. waaw c'est que ñaari match yu mujjee yii. contre Togo ak contre Bénin. li fa xew. maa ngi ñaan yàlla. bu mu fa xewaat. parce que bu dee loolu lañ nar a yóbbu ci Coupe d'Afrique bii. d'accord dinañ am mbetteel de. lii. li ma gis contre Togo. ma gis ko contre lii. contre Bénin bii. bien vrai que Bénin ñu ñoo ko dóor. dernière minute. waaye li ma gis ci ñaari match laa lay wax. dalul xel. sama xel tey na. d'accord. dafa laaj nag. ñu xoolaat seen ay taxawaay. d'accord. loolu la. seen ay doxalin daal. d'accord alors mu nekkul am solo mais est-ce que tamit xel dal na ci li nga xamante ne moom moo di sélection bi nga xamante ni Aliou Cissé def na ko 27 joueurs mais la plupart ñi ci ëpp ñëpp dañoo blessé est-ce que loolu xel dal na ci réellement. doo dégg man xam nga man. xam nga dëgër bopp baaxul. d'accord. Aliou Cissé dafa dëgër bopp. Aliou Cissé dafa dëgër bopp. la preuve. insisté na ak Boulaye Dia. d'accord. Boulaye Dia ñëwul. gaañu bi mu gaañu am na yoo xam ne bul insister man li gaañu Boulaye Dia bi rek gën na maa tiital ci blessé yi muy yóbbu. waaw dama lay laaj yow. waaw match bii passé est-ce que blessé yooyu joué nañu. non. on a un match à quelques jours. yaakaar nga blessé yooyu nañ nekk à 100% man loolu laay tiit man. blessé yooyu mu yóbbu. à part Boulaye Dia ak Séni. waa léegi dama ne ñooñu mu yóbbu. jéewu loolu lañ ko beneen. est-ce que ñooñu dinañ nekk 100%. non moom daal li ko jigoon ak Ismaïla Sarr. ca Coupe d'Afrique boole. du dimanche du chaque jour la de. non
kon nag na xoolaat loolu bu baax exception parfois day am. voilà. mais ki nga xamante ni moom moo di Sabaly toog na lu mat 4 mois joué wul ak li nga xamante ni moom moo di blessé bi ci pour yow ci yan critère la ko war a sélectionné andi ko. xanaa mu def yëfu tappale rek. d'accord. Aliou Cissé day def yëfu tappale rek. ñoo wax nga ko. non mais c'est que attends ma ne. premier critère de sélection mooy la compétitivité. d'accord. waaye yow mais nag Aliou Cissé dafa am lu mu gëm. mooy ñi mu yóbbu woon Coupe d'Afrique. ñooñu lay yóbbuwaat. ñooñu la gëm mooy Osad mooy ñii. ay ñoom Sabaly ay Koulibaly Sadio Nangam Gana Cheikhou Kouyaté kii Ismaïla Sarr moom ñooñu am na ñoo xam ne. du leen mës a changé ci équipe nationale bi ñooñu bu ñu doon soox sax du leen changé. man maa la ko wax. est-ce que noonu la war a demee réellement. du noonu. day def lu ko neex du loolu la loo moo tax mu ne la tappale. ah tappale lay def. d'accord. parce que am na loo xam ne. gis nga. des fois nag mu jig la. football dafa doy waar. dafa doy waar dëgg la. football. du science exacte. dafa doy waar. amul logique. waaye gis nga li la jig tey jii. mën na la bañ a jig suba. d'accord. ñii amul compétition. nga leen di joué loo ñi blessé nga leen di yóbbu. ah. doy na waar doy na waar. d'accord alors poule bi ñu nekk par rapport ak 2021 ñu bëri dañu ni moo gën a difficile est-ce que dina yomb tamit ñu génn ci comme benn. dama lay wax benn affaire. Sénégal. Sénégal. li may wax dinaa ko waxaat dinaa ko xam naa ku ma déglu dina ne kii dafa répété waat li muy wax. d'accord. ñi nekk ci poule bi nii. Sénégal mooy favori. moom mooy favori. Sénégal mooy favori. kanamu Gambie kanamu Guinée kanamu kii waaye ca terrain ba. lii xew ca terrain ba. loolu tax man ma ne kenn rek laa ragal. Aliou Cissé rek laa ragal. Aliou Cissé ragaluma Gambie. ragaluma Guinée. ragaluma kenn Aliou Cissé la moom. ni mu neexal doxalee ni muy coacher match yooyu. loolu man sama lépp. ci coaching Aliou Cissé la nekk. ci la basé wu. waaw ci la basé wu. d'accord. mais bu dee effectif bu dee équipe. taxawaay ñun ñoo ko gën équipe yooyu. waaye moom naka lay doxalee pion yi ni mu koy doxalee. parce que moom amul classement beeg yooyu yëpp. waaw moom amul lecture. d'accord. entraîneur bu amul lecture la. amul lecture. amul lecture de jeu. Aliou Cissé xamul lu ñuy remplacer. Aliou Cissé bu defee remplaçant toj am. waaw nekk na lu loo xamante ne nag lu ko Sénégal yi di reprocher chaque jour mën. loolu dëgg la xam nga li may wax dama koy répété. maa ko njëkk a wax. d'accord. bi ma koy wax kenn daa ko woloon nag man. waaye ñëpp ànd dinañ ci ak man. dama ne Aliou Cissé man Guinée Gambie Cameroun ragaluma leen. d'accord. ki may ragal moom mooy kan kii nga xam ne moo naka tabb suñu équipe. muy kat muy entraîneur bi Aliou Cissé. d'accord. lan la fay def. lan lay indi. parce que match yii passé. mu ngi jéem a def loo xam ne ma ne. Aliou Cissé amul xam-xam boobu. amul xam-xam 3-5-2 bi muy bëgg a def. waaw 3-5-2 bi mu def nii contre Bénin. moom dafa am xam-xam boobu. nañu waxante dëgg. amul xam-xam niveau am egsiwul foofu. waaye dafa am niveau boobu. d'accord. Aliou Cissé amul niveau boobu. am na système yoo xam ne. bu mu ko fooyee day réer. d'accord. day réer ci système yooyu bil deex man maa ngi ko wax day réer de. parce que système yooyu dafa am nu ñu koy joué. système yooyu dafa am noo koy joué du da ngay teg système yooyu rek de am na taxawaay bi am na moment bu nekk joueur bi fu muy taxawee. 3 défenseurs 3 défenseurs centraux waaw beneen affaire mooy. Abdou Diallo. lan lay defati suñu équipe. Abdou Diallo amu fi place. amatul rythme. d'accord. Abdou Diallo lan lay indi Aliou Cissé na bàyyi lenn. xam nga lan la. gérer. d'accord. bañ ku mere. loolu moo naka indi Aliou Cissé problème. bañ ku mere am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne day bañ ñu mere. ñan la ci équipe bi la wala. waaw mooy ñenn ñi. d'accord. ñooñu nag ñoo ko naka sànq. bañ ko naka sànq. ñu mere. comme kan ñoom. Abdou Diallo. bëggul Abdou Diallo mer. man de loolu laa gis. lu waral lu mel noonu. déet non. mais depuis ñëpp xam nañ ne axe bi tey ji Koulibaly ak Niakhaté. nga teg sa ñaari latéraux. d'accord. nga def sa 3 milieux de terrain sa 3 attaquants waaw loolu jeexul. mooy adhéré wu nu footballu Sénégal. doo ko def mu jeex.
mais moom tout le temps dañuy wax ni que xelam rek moom moo ko doon même bu ko doon nit doon jox conseil sax dafay beddi conseil bi. doo dégg li ma la wax dama ne la. moom xam-xamam lay dem te moom xam-xamam baaxul. xam-xamam baaxul mais xam-xamam baaxul Sénégal yi ñu bëri di ko wax ba pare ñu bàyyi ko toujours ci li nga xamante ne moom moo di entraîneur bi. kan loolu tamit moom. Aliou Cissé. waaw ah de nee naa la Aliou Cissé wërsëg bi mu am. waaw wërsëg bi mu am ci football ci football bi équipe nationale. benn entraîneur da nga mës a gis entraîneur 8 ans 9 ans. ngay diriger équipe nationale. yàgg na si monde bi yëpp moo ci ëpp li mu diriger boo ko deful boo gañewul nag ñu laaj la ko. kuñ fa tegoon mu gagné coupe d' Afrique. entraîneur buñ fa tegoon 9 ans. mu gagné la coupe d' Afrique. parce que expérience bi day ñëw. ah waaw chance bi ñu ko may. buñ ko mayee beneen moromam mu gagné coupe d' Afrique. d' accord ñu jàpp ni ci compétence la ko. déedéet non équipe bi moo ñor. équipe bi ñor na depuis CAN 2017. coaching tax ñu nax ko gagné ko. gagné ko waay. 2019 Algérie nax ko gagné ko ci coaching. bii nag mu am chance nag mu am wërsëg nag. d'accord bii nag moom yàlla daf ñu xalal yoon bi. complètement. mooy xalal yoon bi. dëgg la yoonu Égypte. Aliou Cissé bu jaaxoon yoonu Égypte Aliou Cissé du dem fenn. ah du dem fenn. lu tax lool ah yow punkal yooyu ay Côte d'Ivoire. ay Maroc ay nag bu équipe bu 2021 bi. CAN 2021 boobu man maa ko wax. Cameroun bi nag. waaw Cameroun. da nga dem ñooñu day jaar seen kaw. Cameroun day jaar seen kaw. du jaar seen kaw. d'accord amul xam-xam boobu. alors ñi nga xamante ne ñi ngi ragal Gambie ci poule bi lan nga di leen wax. ah ñoo wax dëgg. dinaa la ko wax fii tey jii. d'accord man premier match boobu. suñ ko gagné. damay fecc. ngay fecc. billaahi match boobu rek laa tiit. ca coupe d'Afrique bi yëpp. tiituma benn match contre Gambie laa tiit. dañuy wax Guinée nii. di wax Cameroun. ñooñu. balaa may wax ak ñooñu mën naa wax ak Gambie. ñun nañ jàll ci Gambie am xam nga match nawetaan lañ koy def. Gambie nawetaan lañ koy def. dañ koy nawetaan de. dañ koy nawetaan. laa ilaaha illa dañ koy nawetaan ñun ñoo leen mën de. dañ cee pare de. waaye dañ koy nawetaan. nawetaan boobu nag. moo ñu nar a andi. laa ilaaha illa bu ñu moytu rek. du baax man match boobu. man match boobu laay xaar. match boobu nee naa la bu ñu ko gañee. bu ñu génnee ci Gambie. man damay toog fecc. damay toog fecc tellement que dina. non parce que match la boo xam ne. gars yi bàyyiwuñu ci xel. moo tax bu Sénégal ñëwee ba dóor Gambie. dóor ko score. allah lu mu ko mënti dóor baax na. lu mu ko mënti dóor baax na. waaw na ko gagné rek. na ko gagné rek. d'accord man daal premier match boobu. na ko gagné rek. d'accord ma tëdd nelaw. d'accord alors est-ce que dina yomb ñu conserver suñu titre champion d'Afrique nga yaakaar ren ci. yomb du yomb de. billaahi du yomb. d'accord coupe d'Afrique bii. du yomb de. bii. ki koy jël. di nga wax lu wóor. lu set wecc. laa ilaaha illallaah bii coupe d'Afrique bu relevé la. équipe yëpp dañoo am ay joueurs. équipe yëpp dañoo am effectif. d'accord équipe yëpp dañoo am maanaam taxawaay. du yomb de. surtout Maroc ak Algérie. yow dégg la ma la wax yow naar yi ngay wax. Maroc ak Algérie waaye. naar yooyu ngay wax. dinaa la wax fii léegi. bu amul accident de. Mali mii dana soxe. bu accident amul. xam nga ñoom nag ndeysaan dañoo ñàkk expérience dañuy dem ba siyàgg dem rek ñàkk expérience dal leen ñu toog. waaye Mali am na équipe. Nigéria am na équipe. d'accord Côte d'Ivoire bi ngay gis dëkkam la. waaw dëkkam la du Côte d'Ivoire balaa nga kaa dóor di nga wax lu set. kon nag. Coupe d'Afrique bii du nekk Coupe d'Afrique bu yomb. d'accord waaw. d'accord alors dañoo gis ay centenaires ci li nga xamante ni moom moo di équipe bi ku ci mel ni Sadio Mané Gana Gueye. lan mooy expliquer le fait que Sénégalais sax pour parfois dañuy wax ne que comme ni nga ko waxee léegi Aliou Cissé dafay liggéey favoritisme lan mooy expliquer centenaires yi tout le temps moom ba léegi ñu resté ci équipe bi ak xale yi nga xamante ni ñu ngi ci ginnaaw wala ñëw yu mel. ñeme ñu leen. ñemewuñu leen. daf leen ñemewu. d'accord Aliou ñemewu leen daal. ñeme ñu leen de. ñooñu lay yóbbu de tey jii bu ñëwoon Coupe d'Afrique day am 2026. ñoom lay yóbbuwaat. ah. ñoom lay yóbbuwaat ñoom la gëm. d'accord ci gëm-gëmam rek lay nekk. waaw ci gëm-gëmam am na ci droit nag. waaye ñoom la gëm. loolu dafa expliquer aussi tamit favoritisme bi tout le temps ñu koy gis. loolu laa la ñoom la gëm gëmul keneen. d'accord moom. ñi mu gëm. ñoom lay indi de. d'accord Sabaly. Edouard Mendy.
Kalidou Koulibaly. ah. Cheikhou Kouyaté. Gana Gueye. Sadio Mané. Ismaïla Sarr. ah. ñooñu de ñooñu la gëm de. ak Krépin ak Krépin ñooñu la gëm de. ñooñu daal la gëm moom ñooñu la gëm ñooñu daal tant que ñu ngi cukki rek dina leen dugal. waaw mais tamit xale yi nga xamante ne ñu ngi gëmul xale yi xamul loolu. mais xale yi tamit ñi ngi performer di def. doo dégg ñu ngi def toj ñu ngi ma ne xale yaa ngi wane seen bopp. Pape Matar Sarr bii. kaan bële man maa njëkk a wax ne ko lan moo tax doo ko dugal titulaire conférence de presse. d'accord tey jii am naa dëgg ci moom. c'est l'homme le plus présent au milieu du terrain. effectivement loolu moom am na. Lamine Camara bii. booy bi mu ngay toj. fa mu nekk. man ñaar ñooñu. chaque match Sénégal titulaire ñoom ñaar dañu war a titulaire. d'accord ñoom ñaar. Pape ci li nga am nii. Pape Matar Sarr Lamine Camara titulaire. léegi nag nga seet nag ci vieux briscard yi kan nga ciy teg nag kan nga leen di booleel. kan nga di leen booleel booleel ak Nampalis. d'accord Nampalis meen di way. Nampalis ànd ak ñoom. milieu bi nekk ay jeunes yu frais. d'accord waaye milieu boobu waay. dina neex. bi daax yi. d'accord contre Gambie. dama tegal milieu boobu. ok est-ce que tamit doo leen def sax bu ko jaree ngeen gisee ak moom waxtaan ak moom. peut-être dina leen bàyyi xel. du wax. du wax waaw. day bañ moom bu jàkkaarloo ak journaliste day mel ni journaliste ab dëmm la. moom dafa régal journaliste. dafay méfier lu bëri. moom daf ñuy daw. d'accord moo yaay de. alors le fait que damaa xam ni kat comme Sénégalais moom ñun 17 millions d'habitants. équipe nationale bi ñun ñoo ko moom. Aliou Cissé moomu ko ñëpp ko moom am nañ ci droit wax. am nañu droit wax ci. dégg nga ñun dañu am droit wax ci. suñu ma ne. équipe nationale du Jaraaf du Gorée. d'accord du GIA. du Tëngéej. équipe nationale la. ñëpp ñoo ko bokk. ñun ñëpp ko bokk. ñun journalistes yi ak ñeneen ñi. Aliou Cissé du déglu kenn. moom ñu xam ñooñu lay déglu. mais ñi nga xamante ne ñi ngi ànd ak moom dirigeant am yooyu noonu soi-disant. ñooñu dañ ko ragal. dañ ko ragal kenn ñemeñu ko. ah bon Aliou Cissé kenn ñemeñu ko. ok ñoom ñëpp ko ragal. loolu dina metti de. man maa la ko wax lu waral lu mel noonu. dañ ko ragal ah Aliou Cissé moom kenn rek lay faale Macky Sall rek lay faale. Macky Sall rek la faale. rek man maa la ko wax Macky Sall rek mooy wax mu dégg de. ah keneen fédération du wax ak moom mu ngi def lu ko neex. équipe nationale boo xam ne yow amul benn joueur local. te ñun ñooy champion d'Afrique. local. U17 ñooy champion d'Afrique. yow amul ci benn joueur pour préparer l'avenir. ngay def lu la neex. di woo ay blessé di def lu nekk. ñëpp wax ñi nga xam ne nag dañoo ànd ak yow ba sax naan il est champion d'Afrique. champion d'Afrique la ci champion d'Afrique. waaw jeex na voilà moom daal def na lépp mooy on s'en fout. kon nag Macky jot na mu wax ak moom parce que ñun moom fa yàlla bëggaat nañ kii de beneen trophée de. kan. na ni bëggaat nañ beneen trophée jot na Macky wax ak moom. Macky dafa xam moom rek lay dégg. Macky xamul football. Macky xamul football. d'accord dafa xamul football ni muy doxee. moom daal lenn moom xam naa ko. Macky daal mu ngi teg équipe bi dans de très bonnes conditions. conditions yi réunir na. waaw. et équipe nationale. mooy l'équipe nationale le plus cher au monde. et ce sont des équipe nationale yow tamit équipe nationale. yow demal ci hôtel bi kii. avion spécial lay demee. équipe nationale gëj na jël vol régulier nii comme ñun vol yi ñuy jël nii. depuis quand la loolu après coupe d'Afrique bi la wala avant. déedéet avant coupe d'Afrique bi. yàgg na loolu Macky Sall dafa ñëwee dindi loolu dindi ay vol régulier nii vol spécial. waaw gis nañu mais yeneen équipe yi. vol normal man bokk naa voyager ak waa Maroc. Algérie Nigéria. ñooñu ñoo ëpp xaalis non mais ñooñu ànd naa ak joueurs yi di voyager. d'accord mais Sénégal. vol spécial. spécial avion bi day taxaw xaar leen. bu ñu paree mu jëlaat leen indiwaat leen. fu leen neex la ñuy dem. d'accord gis nañu ko kay Sénégal sax dañu koy wax que ni dafa gëddaal li nga xamante ne moom moo di équipe nationale ba sax bu ñu gañee raay li mu leen di jox du ko jox sax yeneen ñi nga xamante ne dañuy dem. loolu laa lay wax. football bi compétir yi waaw. équipe nationale lu football li mu am. ci nguur gi. beneen équipe nationale beneen discipline amu ko. dëgg la. man maa la ko wax. nañu xool man xam nga man. dama leen di wax lenn. yéen ñii di may déglu. mbokk internet yi dama leen di wax. gis nga dëgg. bu amee dañ koy wax. d'accord
li may wax nii waxuma ko contre ma. kii ma dama gis lu jaaduwul ma koy wax. point barré. d'accord alors Elimane Ndiaye naka nga gis équipe ci biir équipe. Elimane Ndiaye wax na Elimane Ndiaye. c'est que nag yéen sénégalais yéen tamit. da ngeen mën a jël équipe joueur yi teg ko ci kaw. yéen pour yéen Elimane Ndiaye moom mooy régler problème bi. d'accord da ngeen a gaaw jël équipe et joueur teg ko ci kaw. Elimane Ndiaye du mu ngi nii nekk Marseille. Marseille sax mu ngi fa am problème. d'accord fi ngeen teg waaw nañ ñaan yàlla. mu yéegal na Elimane Ndiaye yéegal niveau bu dee am na niveau. na yéegal niveau na yéegal niveau waaw. ñu xam benn affaire Sénégal yi xam leen. Sadio Mané ba woon. nekkatul Sadio Mané. d'accord fam lu wàññeeku. bu baax. Sadio Mané lu mu la mënoon jox. at yële. at yi mu nekk ay Liverpool ay nangam nekkatu ko. kii nag kii wax am jom nag fulla ak fayda. mooy Ismaïla Sarr man su ma ko gisee naa ko wax. Ismaïla waay naa ko ne Ismaïla amal jom. amal jom. bu kii wu Sadio yow yaa war a doxal affaire bi na am jom ah. waaye kii du am jom moom. Ismaïla dafa war a am jom de. Ismaïla Sarr du am jom. Ismaïla amal jom waay. Ismaïla wax dañu wax ak moom de. jaar man de bu ma ko gisee naa ko ne sama rek. booy nag booy. yaa fi nekk fi nii. waaw yaa fi nekk. parce que Sadio nekkatul 100% Sadio léegi 50% la de. loolu la mën a joxe. d'accord alors li nga xam le fait que ki nga xamante ne moom moo di Sadio ak ki nga xam ne Mendy ak Koulibaly ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di Arabie Saoudite ku ne xam ne ni club boobu du bu mag noonu comme par rapport ak yeneen club yi ñu nekkoon. est-ce que loolu du wàññi dara ci seen performance. gis nga Aliou Cissé moo dugal bopp ci loolu. bëgg a rey championnat jàmbur yi. d'accord Algérie bi mu lay dóor. 6 joueurs ñu ngoon te dëkku naar yooyu. moom nekk champion d'Afrique en 2019. Aliou Cissé xam lan la waxoon. championnat exotique ku dem championnat waaw du ma boo yu bare. ñëwatuñu expérience loolu moo tax ku fa dem du ma la jëlati. waaw léegi nag acca not. waaw waxoon na conférence. waaw léegi na topp logique am. kon dootu du am Koulibaly du am Sadio. du leen am de aussi. du leen am. d'accord. c'est que moom day bari tappale day wax lii te gëmu ko moom gëmul dara. moom daal restam yooyu rek la gëm. d'accord alors Sadio takk na jabar d'abord sax ñu koy souhaiter li nga xamante ne moom moo di heureux ménage di ko ñaanal sëy bu barkeel naka nga gisee takk jabar bi ak coow lu bëri. yow damay laaj leen yow tey boo yow tu es marié. non waaye yow boo marié di nga bëgg ñuy wax say mariage ci télé bi ak kii bi bëgg nga loolu. non loolu du dara su ma nekkee si télé bi ba ñëpp xam ma comme Sadio tamit du ma ko bañ de. doo ko bañ. mais su ma nekkee télé bu ñëpp xam sa jëkkër bu nekkoon benn star. ñu takka la ñu lay wax ci télé yi di géey na nag. loolu dina la neex. non bokkul loolu ana information bi. non bokkul xam nga sama tamit dafa nekk loo xamante ni depuis boobu ba léegi sénégalais yi ñu ngi ciy wax Sadio takk na jabar. Sadio Mané. dafa war sax nga soo jot wala sax xam la laa la ci wax. waaw. jot na yàlla tudd na am na jabar man foofu laa yem. dama ci dugg ci détails yi. d'accord parce que man mii bu ma takkee deuxième fois bëgguma leen ñu xam. bëgguma ñu suyal ma ci kii bi. bëgguma kenn wax ci. d'accord kon man mii tam du ma wax affaire bu jabar jaamu. d'accord alors le fait que ñu ne dafa waroon bàyyi ba dem kaan ba dikk doog a takk jabar. xam nga nag gëm-gëmu sénégalais yi la. sénégalais yi. dañoo gaaw a gaafal affaire. nañu bàyyi jàmbur nag. d'accord. waaw parce que nag attan nañu nag. lu mu am lu xew loo xam ne neexul fële ci kaan mi ñu ne kii jigu ko dañu bàyyi yooyu de. waaw. nañu bàyyi yooyu. mun nañoo xaar lépp Sénégal yi moom ku ne xam na ko. nañu bàyyi yooyu. ngir yàlla ak yonent ba. d'accord. nañu bàyyi yooyu de waaw. nañu bàyyi jabar la. yàlla moo xam ku baax yàlla moo xam ku bon. point barré. d'accord alors le Sadio Mané nekk milliardaire boo xam ne Sénégal ñëpp ko xam le fait que mu toog plus de 30 ans takk doog a jël soxna tamit nekk li nga xamante ni moom moo di football bi ñu bëri dañu ni dafa doon topp carrière am loolu moom moo tax ñu tamit ni li nga xamante ni moom moo di choix wu boppam la le fait que mu nekk si football bi war na mën a tax mu toog ba 30 ans et quelque comme ni ko Sénégal yi di gis doog a takk jabar. option la. d'accord. option la. peut-être li mu doon seet gisu ko woon. mu ngi koy soog a gis. 2 ans derrière. da koy soog a gis. labat ko xool ko xam ne kii mën na nekk sama jabar mu kii ko dafa doon seet rek. yow lu tax amagoo jëkkër.
ne yàlla laay xaar rek. ah voilà moom tamit daa xaar yàlla jox ko. mais xam nga Sadio Mané ak Fara Sow. ma ne man samay mbokk yaa ngi am ay deuxième femme. te maa ngi ne amaguma deuxième femme. lu tax loolu. ah waaw xam yaa ngi ma koy laaj. waaw lu tax loolu. parce que loolu la gisaguma ku may attaqué deuxième femme. loolu la. d'accord gisaguma bu ma ko gisee rek takk ka wala dafa jotagul. d'accord alors critères yi nga xamante ne jàpp nañ ni Sénégalais sax ñoo ko jàpp ne ci la Sadio Mané takkee jabaram ku xamante ne nekkul ci réseau yi et puis dafay muuru elle est effacée kenn xamu ko ci koo xamante ne si international am moom Sadio Mané. ñu bëri par rapport ak li nga xamante ne am na fi dañuy takk benn star boo xamante ne nekkoon na ci réseau yi moom mu effacé wu dem ci beneen côté bi ak modestie bi nga xamante ne wane na ko naka nga ko. noonu la mel. loolu la yàgg incarné. d'accord jeex na. moom dafa nekk koo xam ne il est effacé. Sadio bariwul wax. Sadio nii la mel. effacé complètement loolu la option am la. d'accord alors lii di 12e Gaïndé dañu gis ne que dañ leen écarté ci li nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique bi ren naka nga gisee lu mel noonu. dañ leen écarté. waaw maanaam yóbbuwuñu leen daal ci seen propre moyen bopp lañu nar a demee. non dafa am division. waaw dañ leen a. voilà waaw dafa am division loolu nag. dafa nekk loo xam lu ñaaw la. match Sénégal Bénin bi gis ñaari 12e Gaïndé. ci stade bi lu ñaaw la. d'accord dañu ne maa ko wuti ndam li. ministre bi ci boppam. moo waroon régler loolu. président fédération football régler loolu. parce que booloo la ñuy wax. bokk booloo pour dem wuti ndam li. kon nag loolu dafa ñaaw. nañu régler le problème de 12e Gaïndé. problème boobu mën na fi indi ay problème ëllëg de. ca Coupe d'Afrique bi nañu moytu nag. d'accord est-ce que ni ñu àndee woon dem fi nga xamante ni moom moo di fee uti ji woon 2021 coupe bi ànd boobu noonu dafa mel ni dafa manqué ci 2023 bi. mais c'est vrai nga xamante ni dugg nañ ko. lu tax loolu résultat wu équipe nationale yu bëri 12e Gaïndé daf cee bokk. d'accord seen manko bi. seen booloo bi. waaye division bii. xëy ñul neex de. d'accord division bii. bu 12e Gaïndé bii. yàlla bu mu affecté suñu équipe nationale. d'accord alors mais tamit xam nga 12e Gaïndé ñoom si seen jëmm comme ñu ngi ànd plus de at yu bëree bëri ñu koy est-ce que war nañoo nangoo ñu di leen diviser ba di leen indi li nga xamante ne moom. waaw mais non c'est que xam nga da ànd boo gis day am kii problème. waaw bu amee problème nag il faut mu am ñu koy régler. ñu régler ko mu jeex. tiraillement bi ak xëccu bi te ñëpp Sénégal rek moom moo leen tax a jóg. waaye loo gis ci àdduna ñaari yëf mooy indi coow. d'accord ci ànd. xaalis ak jigéen. xaalis ak jigéen. 12e Gaïndé xaalis la. xaalis moo leen jotale. d'accord ñaar yooyu. àdduna ba ànd kii ñaar yooyu moo indi division xaalis ak jigéen. ak gaaw ci tas kii. tas ànd. waaye la ak a bon. ni mu neexee nag. noonu la bonee nag. d'accord xaalis. ak a neex jigéen. ak a neex waaye noonu la mën a yàq nag. d'accord boo ci gorewul rek mu yàqu. ok alors lan ngay wax ci li nga xamante ni moom moo di ñi jëmale foofu ci Côte d'Ivoire pour supporter ci Gaïndé wala sax ñi nga xamante ni ci fédération bi ñooy Sénégalais yi dem foofu noonu. lenn laay waxaat loolu dama ko mës a wax ba léegi naa ko waxaat. fédération sénégalaise bu football. ministère des sports. ngir yàlla boo leen di yóbbu leen ñu am njëriñ Coupe d'Afrique. waaye di yóbbu ñoo xam ne mësuñu leen gis ci football bi ñu fay dem. amuñu fa njëriñ. di fay yóbbu ay jigéen yoo xam ne xamuñu luy football. di leen di jëlee ay dëkku nasaraan yi di leen di indi. ñu nekk foofu di wax ay influenceuses ay tiktokeuses ñooñu ñoo war a toog. ngir yàlla ñooñu nañu toog bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci football bi dem wuti ndam li indiwaat ka waaye ñooñu ñuy yóbbu yooyu. influenceurs yi ñi ay waa sax influenceur mun na kenn xamu ay lan lañu. ay jinne lañ fay yóbbu xaw ma nañu arrêté loolu. Sénégalais yi ngay wax wala ñeneen la. ma ne dafa am ñoo xam ne déglu baax na ma la dama ne. damay gis ci ñuy yóbbu fa ay nit yoo xam ne. ay jigéen surtout ay gel. yoo xam ne musuma leen gis ci football bi. xawma leen ci football bi. ñoom daal lii la ñuy xaar rek. ñu jël leen paase leen dugal leen ci hôtel. ñuy naan ay influenceuses ay nang xawma ay lan ay tiktokeuses. yooyu la ñuy bàyyi. ñu yóbbu ñi nga xamante ni xam nañu. am nañu njëriñ. d'accord ñuy yàgg nañ ci football bi. loolu daal laay wax. d'accord alors Serigne si naka nga ko gisee parce que tamit bu Coupe d'Afrique bi dikkee. leneen naa la ko yëgal foofu laa bëggoon wax xoolal. xam nga lan la. dafa neex ne ministre yi fi jaar yëpp. d'accord ci côté xonjom. ministre yi fi jaar yëpp
am nañu expérience boo xam ne Lat Diop mii. ah. wax na ñoom wax nañ ko kii. war nañ ko. wax na maanaam war na leen déglu. non non wala war nañ ko déglu. ah d'accord ñoom ñëpp dañoo gëmoon ne ay xoo. dugal nañu xaalis bu bari ci xoo lan lañ ci am. dara. lan lañ ci am nee nañ Coupe d'Afrique bi xam na Serigne Seck ko andi. loolu la ñu wax. loolu la ñu wax léegi ana xarañte fu joueurs yi. jaaxal bu ñu toogoon di xoolee rek de yaakaar naa que. waaw du ñu gis dara. coupe du monde ba ñu ne Sénégal mën na jël Coupe d'Afrique bi Serigne Seck bu ñu kii. coupe du monde bi. ñu dépensé 500 millions ci xon ana coupe bi. 500 millions loolu bëri na de. foo leen toog. mu jaaxal fan ngeen toog dem na sax quart de finale. 500 millions. 500 millions nañ ko am na fu mu xajoon de fu dul foofu. waaw. acca ana Serigne si. moomu jaaxal ñoom ñooy indi coupe bi. acca nañ dem. d'accord tàggalu bokk est. Ivoiriens yi dàq xon nag. nañ dem rek. Ivoiriens yi ñoo dàqoon. d'accord alors tàggalu mbokk internet yi la doon seetaan. di leen di gërëm di sant. muy kontaan. ci lii. di wax ne rek. bon am na ñoo xam ne xam naa ne li may wax heurté na leen. ñu jéggal ma. d'accord nii laa mel. ñu xam ne rek. bon ñi nga xam ne tamit comprendre nañ ma. parce que je suis un incompris. un incompris d'accord. Voilà. ok. Pape Diouf. ancien président Marseille. moom moo ko wax. mu ne ma malheureusement tu es un incompris. Pape Diouf na ko yàlla yërëm. voilà. loolu tax man c'est vrai il y a des gens yoo xam ne comprendre nañu ma. d'accord. dañ def ne lépp lu may wax dama bañ nit. man du ma bañ nit mënumaa bañ nit. d'accord. mais doxalin bi laay bañ. muy noonu. d'accord kon nag ñaari côté yëpp. alors sant ngërëm ñeel na la di la ñaanal aussi tamit yàlla suñu borom yàggal la fi trop. la fi gën di yàgg muy gën di neex. di kontaan aussi tamit si disponibilité bi waxtaan bi am na solo et puis tamit am na li nga xamante ni moom moo di enseignement yu bëri te foog naa ko bu ko Aliou Cissé déggee ñi nga xamante ni ñëpp ñoo wër football bi. du dégg dara dinañu si jëriñu. non tey dina dégg. du dégg dara man xam naa Aliou. voilà Aliou rek laa xam. d'accord moom xam na ne xamante nañu. d'accord di gërëm également mbokk internet yi ñu doon topp boobu ba léegi di gërëm Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi Faara Sow mu Serigne Sali moo leen nekk leen ci micro bi di leen jox dig daje ci yeneen i invité ak yeneen i surprise d'ici là portez-vous bien restez escortés sur les programmes de Dakar Plus. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.